خدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أراد تفضيل رفعت خدمتي إلى المعسلات ولسوانا ثاق كل من فنت هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب ويكسر الخليل تسليم باق لا يزال سمدا على النبي والرسول أحمدا أبقى سلامي الكريم الصمدي على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلامي الكريم الصمدي يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جوده يقتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق الصوم جئت بذا القذيد ذاكرا لك به وقبل ليقط فضلك زلت قصيدتي به سكورا ولم تزل يا مالكي شكورا أكرمتني إكرام من ماذا فعل وكل ما أردته منك انفعل آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك باركت لي يا ربي في عروف وخيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما قاد للتبشير والتكريم أحتيتني ما القلب أنت كلما مدى من الدر معوت السلما كافأني مما له كفنعات بما لخير ساق كل من جاد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفنعات ناجاني الله المكرم السماء تناجيا به كواني الكمال وجه للأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد سرم أسأل كونته القصيدة قارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم والتقبل ذا الكلام من على قارئ العروف بما يذوق ظن من معروف léppam di sëriñ moo tax lii ab tàmbali la rek te mbir yaa ngi ñëw mu ngi ci kanam ndax sëriñ Tuubaa moom daa mën waayam xaw ma ku tële sa waaye sëriñ Tuubaa moom mën na waayam te kum teg loxo dama koy wax démb dama ko ne sëriñ Tuubaa kum teg loxo sëriñ Blaat moo ko wax de sëriñ Blaat newoon na murid yi kenn ku ne am na lu ne ci yow benn murid di bëggul di moromam ndax la sëriñ bi def ci yow def ko ci sa morom wan ko ci sa morom moo tax kenn bëggul di sa morom kon mel na ne kam doon liggéey teg na ko loxo waaye yow sëriñ Tuubaa teg na loxo sëriñ Tuubaa kum teg loxo sa dara du manqué lu ñëwati rek day gën barke sëriñ Tuubaa lépp lu ñëwati rek day gën lii lenn la rek ci mbir yi waaye mbir yëpp ay mat ndax sëriñ Tuubaa dara manqué wu te moom dafa matale te li des mooy liggéeyal ko te yaa ngi ci liggéey bi nga koy liggéeyal nag daa sell ndax liggéey bi mooy la ma la waxoon rek laay faral di wax ku dem ma dem ku demul ma dem mooy aw doxin ku ko doxee rek da nga dem ndax boo ne ku demul du ma dem bu sama kalaas gi toogee doo dem waaye moom day jaañnaar day koo xam ne ku dem ma dem ku demul ma dem ndokk bi nga xam ne nun ñi nga xam ne nag yàlla danoo dimbali nu topp sa gannaaw kon nag mbir mi yàlla saxal ko ci barke Xaadimu Rasuul li nga ci yéene it ci sëñ Tuubaa sëñ matal ko matal na ko sax ndax sëñ moom ku am fulla la jikko yàlla la yor kum ne dafay du la liggéeyloo sëñ Tuubaa kum ne dafay du la liggéeyloo kon nag wax dëgg yàlla li ñu waroon a mën a wax bari na waaye noo ngi jéggulu xëy na waxtu daa jege waaye daal lii daal bëgg nañ ci lool képp ku di taalibe it bëgg nga ci waaw sant sëñ bi bu baax ñu ngi sant nag bu baax a baax sëñ bi waaw sëñ Basiru mi nga xam ne moo ko fa indi dañ koy sant bu baax moom loolu sax la ñu waroon a jëkkee xëy na danoo fattu waaye moom lañ waroon a jëkkee ndax wax dëgg yàlla xale sa moom wax dëgg yàlla lépp mooma ndaxte wax dëgg yàlla def ceeg sorti la te moom am Basir moom wuyu na ki mbég la Basir nag moom lu jóge ci moom mbég lay doon la ca topp lépp mbég lay doon Basir lañ wax kon nag sant nañ ko bu baax di fetli suñu laxasaay suñu jëbal lépp
wax dëgg yàlla di gën a sant ak cant daal bu weesul ak cant te sant nañ sant goo xam ne si daal am na tàmbali waaye amul bu yem wax dëgg yàlla noo ngi sant bu baax di delloo feddali sunu laxasaay te xam ne noonu waaw rek la na ma mënu déet waaw rek kon nag alhamdulilah rabbil alamin noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sant Seexoon Bamba Xaadimu Rasuul sant Serigne Mbaye Diagne sant Serigne Amar Diagne sant nag Serigne Dame Diagne Serigne Mor Diagne ndaxte lépp ñu kat ci ñoom la ñun nag ay taalibe leen waaye lu nu man rek ñooma kon nag noo ngi leen sant bu baax a baax di ko biral nit ñi adduna bépp di leen ko biral xamal ne cant gi daal day gën a yokku wax dëgg yàlla waaye ko sant moom doo xam looy wax waaye daal ak cant daal lañ def waaw alhamdulilah jërëjëf ñoo ngi sant bu baax a baax di jégalu bu baax a baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di siyaara bu baax di leen baal wax kàddu yi daanaka matul di bari sax ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom dëgëral ko te yàggal ko te mu wér lool di sant bu baax njabootuk maam Ndiaga Fatim Diagne yëpp ci sunu wajuru tedd wi sunu kanam sëñ Dame Diagne yëkkal fi sëñ Amar ñaan suñu borom defal leen tawféex di santat yàlla bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bu rëy bu kawe bi nga xam ne ki waral jëf ji muy Cheikh Mouhamadoul Bassir diggam ak sëñ Touba kenn rek fi dox doomi sëriñ Abdoul Khadir doomi sëñ Touba lii moom dafa am lu muy wane rek liggéeyal sëñ Touba cant sëñ Touba jëfi sëñ Touba daanaka jiitu ja lii moom daa am lu muy wane noo ngi ñaan daal ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba xasaayid yi jëmm ji nga xamante ni bii moom la yàlla jaarale ci moom lii suñ borom lafal ko cat yàlla guddal aw fanam wéral yaramam ba li mu yéene ci njaañ yéene ko liggéeyal Ndiaga Fatim yéene ko liggéeyal sëñ Touba suñ borom musal ko ci pakk ak ndok ba mu yàggale ko tànd ak moom lépp di santaat bu baax wajur yi sëñ Amar Diagne sëriñ Makhtar Diagne imam ak mboolem fu doomu Njaañ nekk ak mboolem foofu julli nekk ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm di wax nanu waajal bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax bisub sant sëriñ Touba moom la sëriñ bi woote bisub sant sëriñ Touba la woote yàlla nañ ci yóbbu ak jàmm ñu fekke ko te tal ko te suñu borom defal nu tawféex noo ngi ñaan ci dara jëy suñu ko ci feeñ daal yàlla bu nëbbooti rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax sëñ bi noo ngi koy ñaan rek yàlla defal ko tawféex guddal aw fanam te naan ak moom lépp rek barke loolu noo ngi jéglu bu baax jërë ngeen jëf jërëjëf wa uxra hismatan wa xayra rasul sababu xaybati anna allaha arada an anala minhu ja wa an akuna sabian li xawmi wa nakuna xaadiman fi dawmi ku weddi laajal Ahmadul Mbakiyo bam laata doon Cheikh Ahmadul Mbakiyo noon yaa ko génne nii gi Mbàkke ba